ci talaata ji dëppoo le 21 septembre 2021 di fukki fan ak ñett ci safar atum 1443 ginnaaw gàddaay gi Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ñëwoon ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi di université bi muy liggéey ci Touba ñu inauguré fi bâtiment bi njëkk muy jumaa ji nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Hakim doon liggéey ci complexe bi. te mu am nag lu am solo lu ci xew parce que booy seet jumaa ji mooy bâtiment bi njëkk a génn ci suuf si fii ci université bi jumaa ji moo njëkk a génn ci suuf si université tey nag mu tombeek moom lañ njëkk a mën nañu wax ne moom lañ njëkk a inauguré ci université bi muy jumaa ji donc muy tawfeex boo xam ne yaakaar naa ne loolu am na jàngat boo xam ne borom xam-xam yi war nañ cee mën a jàngat bu xóot. Serigne Mountakha Mbacké Bachir moom moo jiite taalibey tisbaar ci jàkka ji ginnaaw bi sant na bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Hakim ci pasteef gi ak liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne saa su ne mi ngi ci ànd ak moom. ndax lii mu def kat yaakaar naa ne boo defutoon itam dana xaw a doy waar liggéey bi moom dañ koy ñëpp dañ koy def waaye comme lu mu mën di teelu li mu lay ci liggéey daal ñu la nekku ci woon par exemple dana mel ne dangaa woote nga nekk doon général bi war dem ci guerre woote loo ànd ak nit ñi luñ bari boo gëstoo gisoo sa waa kër itam danga xam nga sa waa kër ànd ak léegi waaye loolu dafa la caaw. Serigne Mountakha Mbacké Bachir demoon na it visiter lenn ci liggéey bi nga xam ne moom la Touba matériaux di liggéey ci complexe bi profité nañ sax ci occasion bi jébbalaale ko ay caabi ci institut islamique yi nga xamante ni dañoo soxla bâtiment yi ndax njàng mi dafa war a door ci weeru octobre bi di ñëw. moom sëñ bi ñëwoon na fi doon saytu liggéey bi yàlla defal ñu ci tawféex bi mooy Touba matériaux ci institut islamique bi. fexe na ba jébbali ci ay caabi donc am na ci ay bâtiment yoo xam ne nopp lañ parce que ci mois d'octobre bii comité pédagogique bi daf ñoo sasoon nañu dañoo bëggoon commencer jàngale def ay test léegi nag jébbal nañ leen ay bâtiment yoo xam ne lu tollook ñetti bâtiment yoo xam ne ci weer wi ñu jëm weeru octobre daañu mën a commencer tàmbali def seeni test. suba mën nañ cee jàng moo tax ma def nii caabi jëla ko jox nga ñaan ci ñaanal ma ci ma baal lépp lu ma mën a bëgg liggéeyal seen toit rek sun borom may ma kàttan ak xel moom ma ko liggéeyee maa ngi mboolem ñi ma ko ànd jërëjëf sant gii nga sant yaa ñëpp ko bokk yaa ngi mboolem taal bi yéen ko bokk sant sëñ Tuubaa rek waaw sant sëñ Tuubaa rek waaw lii lépp tawfeex xam moo ñu gindi moo ñu wommat nii rek la demee alhamdulilah sëñ bi dong la moo ñuy gindi moo ñuy wommat alhamdulilah jërëjëf yéen ñëpp yéen ñu seetal liggéey bi ak mboolem taalibe yi képp koo xam ne seen taalibe ci xolam ñëpp ñu leen di sant di leen kañ waaye di leen soññu dëgg la waaw nañ gën a soññu sant ak soññu rek dëgg la diggante sant ak soññu rek waxtu wu ne nañuy sant sëñ Tuubaa waxtu wu ne it nañu soññu jëm ci liggéey sëñ Tuubaa yaar yi rek la inshallah waxtu wu ne nañ sax ci sant sëñ Tuubaa dëgg la waxtu wu ne nañ sax ci suñu bopp jëm ci liggéey sëñ Tuubaa dégg nga sax amul ba complexe Cheikh Ahmadoul Khadim di daara joo xam ne njàng mi ci suuf lay tàmbalee maanaam kiy feer iji ba ci enseignement supérieur di njàng mu kawe mi ànd ak formation professionnelle lépp tënku ci njàngalem Cheikhul Khadim. jàngukaay daaray Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yoo xam ne mooy daara ji fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon nga xam ne mooy daara joo xam ne dafay defar nit ki defar addunaam defar alaxiraam loolee nag moo agsi ba ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jaar ci sahabatul kiram ak taabiin yi mu jël ko ne cas liggéey boobee jegeñal ko nag dëppale koog nun dëppale koog naka xam ne rek na ko sallallahu alayhi wa sallam indee woon la dara raxu ca dara kooju ko dara xajamalu ko loolee rek la sëriñ bi indiwaat Cheikh Mouhamadul Mountakha nag bi yàlla dogalee toogaayub sëriñ bi yegsi ci moom ca saasa rek mu daal ne moom li muy njëkk a def mooy daal di ne cas liggéey boobu moom it rek na ko kilifaam yi ak waajuram yi yore woon def ko nag moom mu yitee boppam amul ñaar amul ñett amul ñeent bii rek mooy yitteem. sëriñ bi bu mu ñëwee ci complexe bi visité waale na mbooleem liggéey bi nga xam ne ay taalibe ak ay kuréel ñoom ñoo ko sasoo mu nekk ci biir université bi
loolee di liggéey bu yaatoo yaatu boo xam ne fenn fu ci nekk sëriñ bi yóbbu nañ ko fa wan ko liggéey bi fa mu toll ak li nga xamante ni moom moo ci des mu nekk loolu sëñ bi sant na ci bu baax a baax am ci mbégte ci fàttali ci weeru décembre 2018 lañ tegoon xeer wu njëkk liggéeyub complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi di université bu Touba ginnaaw ñaari at yu teg ñu tàmbalee jébbal caabi yi njëkk Serigne Mountakha Mbacké Bachir.